waaw ما xamantane ma mom fan ngeen xamanté waaw dañ lañ dini passé le ben bu du ñaar jajeuf rédé loolu la fa démé kon dal instant bi papa bari bari fa sayel ma bu ñaar bi ne combat bi taxaw n'est-ce pas non mom bu ko bëggé na taxaw mu bëggé na taxaw mais yow bëgg nga man bëgg na wé man kenn rek la baye ni kan bar sayidina mohammed kenn rek la baye wa yof kasse ma fi baye à part wa yof ñep ñoo dëgg na déggo ma ni may fina ni may nekkal ni suñu ñewon na ma jël avance cheikhou ndiay ma jël ko legui ni lamb ji wëngal kepp ban bër moy sey doon wëngal kepp ban bër moy sama idol ma jëb yow modja modja bu yof moy sey idol ci lamb lutax nga bay fi nek lutax nga bay fi nek modja moy sey idol waaw parce que tamit sama mag la sama mag la parent la te tamit dumay dugg ci lamb dafa am lu bari yo xamantene ni daan nama ko wax modja dala daan ko sey ci lamb nonu muna boy soko dor di nga déggalu ne mais gumbal taxlu nga gëm ni nga gëm nek say entraînement tay sa moy sey idol mo jobu yof moy sey idol lamb ji wëngal kepp ban bër mo fi dakh bëre mo jobu fi dakh bëre lool mom jaru wax mo jobu yof mo dakh bëre ci lamb ji kaw ba suuf ku lu koy tak ngeen mo jobu la dakh bëre mo dakh bëre fan nga ko tek fan nga ko tek parce que dama ko gis waw waw dama ko gis mu won moko waw ci ay mbir do fa de sama dom bay bobu dafa gëreew seigne bamba il est très fort techniquement modja mom dafa wul dara ci lamb re ah wonena seigne bamba wonena no wonena ana ben bo xam na kay peut-être limu woné da ko xeb way wonena ana fakhada ben fakhada boy ni li fakhada nonu fakhada mom ci na lolo nonu ben geste technique bu mu denc amna ben fakhada bo xamantene ni waw et lo xamné effectué ko ci lamb ji yow téna la rek mbadu mo jël mbadu dam sen la denc bari serigne touba la la wana mbadu dam sen la ko denc dam sen du combat question suivante bi limal ma juroni mbeur ji dakh beure ci lamb ji mudji ak kana kan juroni mbeur wa ñi dakh beure ci lamb ji beure dakh beure ci lamb ji wa 5 mbeur ji mudja waaw taxi bu ñaaw bi non yow boko yow yaangi loss yow ma jaw ñu ngi loss yow boko 5 mbeur nga ma jox ñi dakh beure ci lamb ji kaw ba suuf mudja bu yof nga ma jox ak kan mudja bu yof waaw mo dakh beure ci lamb wa ak kan ñom ñep mo sen paal yu xal ba benen saare ko ci chat yof chat yof dang koy bolé ci juroomi mbeur yi dakh beure ci lamb ji ñu mu dess ñett nga tek ci gimbu yof gimbu yof dang koy dugal ci juroomi mbeur yi dakh beure ci lamb ji mu dess ñaar nga tek ci mamadi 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 moy chatu ndewal mu dess ben a sekandanan sekandanan ñu ñoo dakh beure ci lamb ji gis ngeen segregation bi mu def dama ko ne lamb ji juroomi mbeur yi dakh beure ci lamb ji mu jël juroomi mbeur yof dugal kon yof ji ñoo yof ñoo dakh bari ci lamb ji lepp lo xamantene ni muy lamb rek yof la jiddo merci beaucoup question suivante bi lamb ji wëngal kepp ban mbeur mo fi dakk xex ban mo fi dakk xex malik ñam dox ka de malik ñam yap gaay do ñi kepp rek malik ñam mo dakk xex ci lamb ji seen loxom lañ jaar loxo be 10 malik ñam loxo be dama deng loxo be 10 wajjo man damay beure damay xex barki sayyidina mohammed damay beure damay xex malik ñam seen ñep dañuy xaar malik ñam mo dakk xex ci lamb ji sama avance jëral man seigne bamba kon bonjour la ko jele da nga xamne ko li ko siw moko bombal ci mam sera fa lamb ji wëngal ko lembal xamul la la ko fekk bo dal mo dak xex ci lamb ji malik ñaa ko jox ko dewe mo dak xex ci lamb ji question suivante bi limal ma juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji malik ñaa kan kan juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji wa malik ñaa kan kan mo mu mbokul mo mi ngi loose non la fa deme ñewal 5 mbeur yi dak xex ci lamb ji malik ñaa mo jëw yo mudja eh bu jël lepp dugal ko yof nak non mudja kenn xamé ko xex mudja bëre ñu ko xamé ñu wax ni dëgg rek wa wa ba tay ñëwal mais fa tekewul mais bu jël lepp non kewal sa way da ko tak bu mu dëgër da ko tak bu mu dëgër braqué féké na ma ngi fa won kewal dama më mu yaakaar né damay li mané ka taf muy sigi ma ji wax mom ci suuf malik ñaa ñëwal akal malik ñaa ngay jël tafa mo ja mudja du ñu mëni dak xax ci lamb ji chat yof mëna xex do na fa ay bëñu daanu waaw ñëwal mu dess ñaar ñëwal mu dess ñaar
amab yof kala fi jurum daan amab yom bon do champion ñewal jurum mari da xex ci lamb ñewal mu dess ben mu dess ben mu dess ben jokk ak kala rek kan mana bu yof ñu ñoo da xex ci lamb ji question suivante bi lamb ji wërngal kep ban mbeur mo fi gëna ñëmi entraînement bon bon mo fi gëna ñëma entraînement wa kan la koy jox ba xamna na ma sama morom gëna ma ñëma entraînement non yow boko yaangi loss man ban mbeur mo gëna ñëma entraînement ci lamb ban mbeur gëna ñëma entraînement ci lamb gindu yow ko koy jox def la dé ñëma entraînement wa jox gindu mo gëna ñëma entraînement ci lamb ji wërngal kep lan mo tax nga né mo gëna ñëma entraînement ci lamb ji parce que dama ko naw ci ko dawo non dang ko naw ci entraînement mësul taxaw mësul mo gindu yow mësul sumé ko taxaw ci bir jëw ñu ci entraîné wu mo mo koy jox mo gëna ñëma entraînement ci lamb ji day entraînement bu gaay amé day entraînement bu gaay ñëw day entraînement question suivante bi lamb ji wërngal kep limal ma juroomi mbeur yi fi gëna ñëma entraînement gindu yow ak kan kan ko koy jox non bari nañ wa jox ma sey gindu yow ak kan gindu yow waaw dubul numéro 2 mom kele ngade sax bon ngeewal kan bon ngeewal koy kuy koku bon ngeewal mo dekk ngeewal bon ngeewal bere na ren bere gu la ren non ñu bere ren ñi xam ñun ngay lim jox nañu bere ren waaw ñewal waaw lolu dara ñewal waaw jox nañu ñaar bon ngeewal tek ci wet gi waaw bokul après nga dolli ci ko la rek musa man fi da ba ngañ fi da bangay beren aran fi da bangay beru la ren beru la ren sawal man mangi yof di sawal yow tamit nak mangi yof di mu leer kon jox ma cenen jox ma ku ñu xam jox ma ku beure aran non bari na jox ma ku beure aran jox ma 5 personnes ami nga ñaar jox ma yeneen ñett perdiwi kabal gi waaw kabal gi dang ko ci boole juroom mbeut yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ji ñewal mu dess ñaar da ngay jël kabal gi ñewal ñewal nga jël gimbu yof duguna yagna waaw mo jël duguna Tiatiof waaw mu dess ben mu dess ben yaaka lu bu baax ko mu dess ben par seigne bamba mu dess ben xalaat ñaaka la ben mo dess kenn du sekandana juroom ngeer yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ji question suivante bi lamb ji wër ngeen ko ban mbeur mo fi upp fit waaw lamb ji wër kep waaw kan nga koy jox kep ci lamb ji malik ñaan koy jox malik ñaan mo upp fit ci lamb ji lutax nga sédel ko lool day xex day bëre day xex malik ñaan ta bañul kanam gi yam man lepp lu nekk sama mom rek jël na ko malik ñaan mo gëna mo upp ci lamb ji question suivante bi limul ma juroom mbeur yi upp ci lamb ji malik ñaan kan yow nak xolal lepp jël nga ko nak duggal ko yof wax deug yalla nak lamb ji la xoxuma la yof lamb ji la war ngeul kep limul ma juroom mbeur yi upp fi yedet warul demé nonu warul jël duggal ko yof lamb ji la ko waxuma la yof ñen ñofu upp fit waxuma ko yof ñen ñofu dakk beul lamb ji la wax may xam nga ñewal duggal ma yof upp fit ci lamb ji ñewal ma juroomi mbeur yof fit ci lamb ji nga jox ma malik ñaan kanakan malik ñaan ngay jël waaw nga taxi akale mali ñaan ngay jël akal té ci ngaa dé sax kala ci tour wi kala ci petit lo bokku na ci joom mbeuri ak fi ci lamb ji ñewal ah gimbu yof bokku na ci juroom mbeuri ak fi ci lamb ji chatu yof mu dess ben akal na wé akal amam yof ñu ñop fi ci lamb ji question suivante bi lamb ji wër ngeul kat ban mbeur mo fi daaka fecc pour mbeur mo fi daaka fecc mom jarul wax kan la mamadi mo fi daaka fecc mamadi moy chatu ngeewal chatu ngeewal mo daaka fecc lamb ji kaw ba suuf chatu ngeewal mo fi daaka fecc fan nga ko tek limi baram dafa bari waaw te ñun mom mo lolu dafa degi galay chatu ngeewal dafa meuna fecc ñu moko jox mo daaka fecc lamb ji question suivante bi limal ma juroom mbeur ji daaka fecc ci lamb ji chatu ngeewal ak kanak chatu ngeewal waaw ak sekandanan waaw amam boy way bu jël lepp yobuat ko yof way nak non lamb ji la la wax bu jël lepp yobuat ko yof dede bu jël lepp yobuat ko yof lamb ji la la wax da ngay gëné mbir bi dang koy tassaré yeesu mo lan lamb ji nga jël lepp yomale ko yof tamit lamb ji du yof kessé parce que ñu watal chatu ngeewal ak kan ngani chatu ngeewal waaw sekandanan waaw nanguna mën na fecc lool ñewal amam bu yof boole nga ko ci waaw yeneen gënal yof sita waaw mu dess ben adriano man
paji mo paji da amuna fet do may sama jam na ma paji paji ak pata paji ak pata wayam bobu no nga na amuna fet da amul xamu paji bo yeen day melni man xamu yof quoi fa la fum toj paji dole la am boy bobu nonu bo meune beure man la wa bu lu fetch tous xamu ko xana mun xana mu fekke may ko bam yow paji premier combat bu nek man ko top ma ngi xol ma ngi gis bu baax sa way rakati paji premier combat arène ba legui man ko top ala kay li ma dafa leer waay jëne paji bu meul keneen non paji la mënul fecc tous xamuko xamul dara mënul fecc koku beure la mën doole la am tax bobu nonu sa way la ñu tudal abdou diop numéro 2 abdou diop numéro 2 la tudal dang ko ci duggal jëne mbari dakh fecc lamb ji paji dang ko ci duggal ba tay ci question réponse lamb ji wërngal kat ban mbir mo fi gëna yar ban mbir nga gëna naw ci am yaram am yaram mu yaru tay waaw rek la waaw xam ta ko koy jox dika tek ci code ko koy jox waaw mo jox mutia sama dom bay mutia mo gëna yaru ci lamb ji mo gëna yaru ci lamb mo jëb yof mo jëlu ci gisa xol ni waaw waaw yeen sang ni mutia est ce meuna nek mbeur lolu demé nak tellement que dafa cool correct lolu demé mais comment am jëmmé waaw mutia mo gëna yaru ci lamb ji lamb ji kaw ba suuf bi rek biti mo djabu yof mo ci gëna yar question ci won bi lamb ji wëngal kët ban mbeur mo fi gëna rew ban mbeur mo fi gëna rew ma yow putana xalaton nako di bo yow xalaton nan ya gëna rew ci lamb ji ah non la fa dewe motam nga tuddé sa bop ñaaw élément bu ñaaw bi ya gëna rew ci lamb ji mbeur yépp ya ci gëna rew ci sa rew ne da nga fasiyé won ko mbeuri ci biir geew ko admit sifle gën sen digan nga ko nga won ko ya ko gëna rew touba mbake boy bu Cheikh Ahmad adbe sirne diga beure diga xex affaire bu graw ya len gëna rew parce que nga la wala ñom ñep ya len gëna rew boy boy li ay bani sax ay tawla xul ñom ñom te yow da nga rew ba xamé wu gosu watalon man dama nekk fi ci télé na xajam xajam dérëb man damay cool nice lima xam das fenanal mais boy bu arbi ne pep genn sen digënté sayyidina mohammed nga xamne rubéné rubéné du su taku ñaar yoon rubéné du su taku ñaar yoon rubéné du su taku ñaar yoon ben yoon la nan vrr affaire bu graw señ ba mu sey di ñu gëna bu def yalla ma bu ñaaw bu neena mo leen gëna rew boy da ngeen di rew lool yeen rew leen sax yeen ba tay ci question réponse lamb ji wëndeul kep ma gën fofu ba ma gën fofu rak ji béré fit entraînement galaj ban lay tepp solo ci lamb mojo mojo waaw béré fit entraînement galaj ban mo ci ëpp solo ci lamb béré fit entraînement galaj ban mo ci ëpp solo mo ci ëpp solo bo entraînement man nga bañu béré ban mo ci ëpp ban mo ci ëpp solo entraînement entraînement moy premier entraînement moy jitu mo jitu kon yow bo gisé ndëb ñu ni entraînement dang koy naw naw na la ya kan disons nga war béré ji sa jour combat ñu wala téléphone né la rak ji dafa am règlement bu bess bu wacc ñu né la yow sa béré sa fit sa entraînement sa galaj ñetti moy dem lamb ja ben bi dang ko fi baye wala do beure ban ngay baye wala baye ci keur waaw ñetti moy dem lamb ja ben bi dang ko fi baye wala do beure yalla ngay baye ma yobu beure fi entraînement lu tax mëno baye beure bi parce que nga la motax nga do ba adam lom am galaj ta amo doole lu tax mëno baye beure bi lu tax mëno ko baye dafa ne ci man dafa ne ci yow lu tax mëno baye entraînement bi non ci man la nekk lu tax mëno baye fit bi fi mom dama ko juddu walé mom ba tax na jogo bu galaj ngay baye galaj la baye ba tay ci question réponse bi nga dalé sétane lamb ba tay ban ko ma nga dem estade sétane ko wala nga tok jakarlo télé bi sétane ko mu marqué la ba mëno ko faté combat bi la gëna marqué ci lamb ban combat la bala gay am mo lo bu ñëk modou lo bala gay di 21 mars 2010 mo bo la gëna marqué ci lamb mo ngi doon fekk ma doon xalé bu ndaw man fekk ma doon xalé bu ndaw doon liggéey té 2010 mo fekk ma doon xalé mo ndaw doon liggéey teer mo bo la gëna marqué ci lamb ba bobu non jamono gogou non wa jamono ko waw ndaysan sama mam ji ma yar jamono gogou non mom manam dal mbeureum kala la won yekina la won mais man mo lo mo doon sama mbeur non la fa demé bobu dal mo la gëna marqué ci lamb ba tay ci question réponse rak ji bi nga dalé bëré ba fat ba arène ben victoire mo la gëna neex sa carrière sa yi ma dalé bëré ba légui victoire bi la gëna neex sa carrière ban victoire la kon mom moy lolu ko moy lolu moy lan ban victoire mo la gëna neex sa carrière mo lolu nonu amago victoire bi la gëna neex amaguma ko sa ba ji danago ñu nga bëgg daan ñu bëgg daan ba lay daan ba tay ci question réponse ban défaite mo la gëna metti sa carrière ma fat ba arène bopot ba arène amam bima dalé bopot ba légui ni ben lamb mo mo gëna metti ba dalé barñi barñi sa digënté kala won ah bo bo barñi la dëkkore ci barñi lañ ko xawma ciatu barñi
mom nga beurel daanu mo bo la gëna metti sa carrière la bobu maka daan non defet la wax bi la gëna metti bi ma gëna metti sama carrière waaw ci mopat waaw mopat ba arène defet bi la gëna metti sa carrière ke xalaat na defet est ce am na defet ci mopat ah kay kuy beul tournoi kay da ngay daan di daan tournoi kay ni mënu ci beuri ne damay daan rek non tournoi yu mu beuri yep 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 do nga gëm lolé tournoi yu nga beuri yep ya ko jël ma ko jël dedet yu ma xalaat ma ben la ci jëlul balla ma ngi makki daane mo waral ni loko kan ke boy bi mo la daan ni moy defé na mu daan la paré ñew ci ene fi ni lolé déné nak boy waji dañ ko wara gandu tëmbal ko fulé boy boy bi mo la xamni tournoi bobu non bu ko fayal wal bu ma nga gëna doon bo ci nak ndeysaan ñu nek ay jaan après do soba yor di ñew ndeysaan ñu daan la tay ñu jaano mom legui baara beure mom estaay mom aduna beuretul mais legui dafa ñew bok ci estaaf bi ba tay ci question réponse ak ji da ngay sétane football football waaw ban équipe ngay supporter man chelsea chelsea ah motax nga def so bleu ni chelsea ngay supporter appelé wala chelsea bleu ngay supporter mën nga ma limal 5 joueurs chelsea Chelsea dama jaxal nak zone yaw malen adet bu de équipe supporter bu la laje 11 joueurs dang ko wara joxe mais 5 joueurs la laje jox 5 joueurs Chelsea ñu avancer non Chelsea sa way sa yon neeku ci nak bu joxe de bu joxe tout sen yon neeku ci gan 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 yo la waxal de sori woma de jox ma 5 joueurs Chelsea ñu avancer non duma la sax fenn Chelsea mom xaw ken mom mais on supporter wo Chelsea en tout cas da mom dal mom lay beggé quoi dégué Chelsea day football da ngay ñew tok wa bo beggé Chelsea day football da ngay ñew tok sétane ana kay bo togué di sétane ni nga xamné numéro 10 bi ni la tuddu numéro 9 bi ni la tuddu numéro 8 bi ni la tuddu wa numéro 5 bi ni la tuddu gardien bi ni la tuddu wa légui ci mo ci jël ma 5 joueurs Chelsea non dama len naw rek parce que ñuy football mo neex rek d'accord équipe nationale du Sénégal bu football da ngay sétane Sénégal bu jouer dang koy sétane limul ma 5 joueurs équipe nationale Sénégal champion d'Afrique Sénégal 5 joueurs 5 joueurs nga bëgg waaw Ismaïla Sarr Watford wa ñëwul Dame Gueye Dame Gueye ñëwul waaw ya fa ba légui ñëwul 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 awa dama ñëwul Dame Gueye wa ñëwul ñëwul da fa ko leena lu da dé sax kan nonu Sadio Mané Sadio Mané mu dess ñaar am nga ñett mu dess ñaar mu dess ñaar dolul rek dess ñaar taway nopi len de gan bu ma togn bare mu genné ci bopam non boy ku lan fa cool da mu genné ci bopam andi nga ñett mu dess ñaar crepin jatta mu dess ben Ismaïla Sarr mu ngeen jëk tuddu Ismaïla Sarr mu ngeen jëk tuddu wa Ismaïla Sarr Dame Gueye Sadio Mané crepin jatta mu dess ben rek nga genn ci gan bu ma togn way gan ben bokatul ko nga tuddu bokatul ñol ko len tuddu rek bokatul ci rek Koulibaly kali du Koulibaly sa way genn na ci de kan moy sa joueur adna wër ngeul kep kan moy sa joueur préféré kan moy sama joueur préféré adna wër ngeul kep Sasa Issa Sarr Issa Lay koku fa la nek Milan sé wala Barcelone la nek wala RS Issa Lay fa la nek RS Yof Yof lay jouer moy sa joueur lu tour nga Issa Lay adna wërgal kep Issa Lay moy sa joueur ban poste lay jouer ab mu na terrain la mu jëgë terrain mëna football ta day def lu neex mëna football koku wolam baye dem nga lacc wa te nga nguur ñoo nga xam moy sa joueur préféré question suivante bi Sénégal wër ngeen kep kan moy sa waykat kuy way nga contane waykat mo contane ni bu way rek sama xol fe non Ibro Nadjo moy sa waykat kasse mom ngay deglu sa xol di feex mom rek lañuy top Ibro Nadjo kasse mën nga way ci wayam Ibro Nadjo parce que tamit moy lol moy lan waaw ay mbir lolou quoi mais bokoy deglu da ngay free ya Allah quoi ndeysan ba fa Allah Ibro Nadjo moy sa waykat question suivante bi kan moy sa comédien préféré comédien sénégalais ko xamni boko sétané da ngay rétane ba faté sa journée ba faté sa journée waaw ella moy kan ella ku koku ella moy ben waji nekol fini legui ella may to ko comédien la koku ma togué mom barik sey na ma man na tok wa ma lolou koor gi da ba ay tiatane ko ko jine tiatane yo fi Non, dang may tagal dang may jox ben titre suma day ma tapé ko sétal mais bolé théâtre yoff théâtre fék théâtre bi tudul non hein média info fofu lay daw waaw OK et là mo fay jouer OK moy sa comédien préféré bokoy sétane da ngay rétane bet ba dalo et là seigne ba dina ko gëss après ba tay ci question réponse lan moy sa chop sa plat préféré lan la sa pala préféré wa nga xam mom lan la bama togalé cebu kétiak bu xonk xam mom cebu kétiak bu xonk mo tax man deugal
dëgg mo may togal ci abou tiaja bu fata ter ndaysan ba seigne bamba dama ko nekk di ko yëg muy dugg ci bir yaay ndaysan mo lo am lolu ci bu kéccax la doon kéccax bu mool ndaysan kéccax bu baax bi keñ ko bi ci bu kéccax moy sa plat préféré ndaysan digënté bi yag la bar seigne bamba lu yag wa lu sincère sa digënté ci bu kéccax moy sa plat préféré batay ci question réponse rek di fan mo la gëna neex ci sénégal ban koñ ban quartier ban gox ban dëkk ban bëre fan mo la gëna neex sénégal sénégal waaw waaw fi mu dëkk yof fo am ci sénégal yof mo la ko daxal fuma am ci sénégal awma lu meuna ëpp yof yof mo la gënal fepp fo mu ti am lu meuna am yof mako gënal ok ya wax lolu ba tay ci question réponse instant bi mo wax ak yow bo doon tukki fan ngay dem ban réew mo la gëna neex ci aduna bi mo doon dem waaw ba ma dem italy rek italy bo doon tukki italy ngay dem ma dem italy def langalo ndaw ñëwaat lo am italy lo fa am italy amna fat mi jaay jofa nek am nga fa mi jaay ñun dal bo lan tukki italy ngay dem ba tay ci question réponse rak di bal jour mo la gëna neex ci aduna non je dirais instant bi ni may wax ak yow nga liggéey tekki dal ci alal du bari la nga ci ñëk def teral sama yaay teral sa yaay sa papa lo ngay ñëk def teral mère bi pa bi après sama nit demb sama sey nit demb yagana tamit nga jariñ len ci ci sa am am ci sa alal ba tay ci question réponse rek li nga xey un jour ñu ne la am na benn baat ci réew mi lo téré ñu jëlé ko fi lan nga fi jëlé benn baat bo ne li jëlé len ko fi jëlé ko fi ñu jëlé ko fi waaw benn baat rek mo lañu mo benn baat rek nga am bo ne li jëlé len ko fi jëlé ko fi mo ñu jëlé ko fi waaw mo ñu dul liggéey somori lank baña xey lank baña xey di te dama 10 heures yow théâtre top top lo lank baña xey ñu ko fi jëlé goor yalla yeb di tak sen tubay dem xey outil ñu am non la fa démé ba tay ci question réponse ban jour mo la gëna neex ci aduna ak jour bobu la nga dund jour bo xamné da nga contane xol sét ba nga yëkku ya wax lu bex ban jour la seigne bamba ma fatal ko bisuma ande sama do nday bira bira man ban seigne bamba wax na ñu jëm ji tay ok bira waw waw nga contane def mom ni ñu tok bo ma gis ni bar serigne bamba ñu dundu ñu metti mo fa tambalé ne ci am bokkat lu met lu le deug la ko nak bar serigne bamba tu ngay andal da ngay sonna du dem nangam an nangam mais xam nga rek xal ngay sante yalla nak xam nga borom bi mo gën du xëc mom bar serigne touba mbaga ak suma ni papa diop waaw da lay lolen dund ñom limu dundax mom ñima dundax ñom dafa bari te dafa yaatu serigne na mohammed yaatu la du bangé ba tay ci question réponse ban jour mo la gëna metti ci aduna jour bobu la nga dund ci bo xamné da nga jëg naqar tis xamné angul la metti jour bi ma ñaké sama doom lay sa doom lay mom bira mom jour bu mu gëné aduna wala gëné aduna wala ben jour ñu ñaar ben jour lu gëné aduna ké bi ma wa sama combat la gëné aduna ok ñu dara ñu ñaar dal bi nga leen ñaké xamné dem nañu dootu ñëwati loolu yeen nga naxar saxol wallahi yeen naxar saxol ba tay ci question réponse mbeuri nekk ci kaw mbeuri té lamb ji kan nga ci rêvé un jour abi sifle gën sen digënté nga wara bërek mom amabal da nga rêvé bërek amabal di parce que mom kessé mom mu ta dal mari ñaw revanche bi wa bor bu mu leen amel la amabal di bërek mom muy nangoo muy bañ bor bi dana ko fay dana fay bor bi xam nga la la yobbu fa amabal di nekk fam nek xam nga la fa yobbu wa ñun xam nañ ko bu baax mo tax ñu diko def la mo la fa yobbu jom fulla gëm ta loolu yëm mu ngi ci ñun ci ne fa li fi te bon bari un jour di nga ag fofu dernière question so nekul won mbeur la ngay nek so nekul won mbeur wa joueur football ngay nek wala boxeur ngay nek wala basketteur ngay nek wala rappeur ngay nek wala fetch kat ngay nek wala so nekul won mbeur la ngay nek so nekul won mbeur dama don def yefi goor rek moy dem geej dem geej fo nek lu mbeur dal dem geej gay def dem geej dal mais am mëno leneen mëno box wala karaté wala basket wala je ne sais pas wala football wala non yoy yom man nañ ko mais xam nga rek ñun geej lañ waaw ah geej tout près ñun geej ñun geej ci ñëf la geej ñun ci ñëf la geej ko leen di xajal mu xati mais seen ñëf la yéna ko mo mo tax ma leen nak gaa dañ tour dop duñ yam baal gaa da na dégg ñu na man tour dop doole yam baal ci seen non la fa demé yam gëna xam yam doolé yam xaaliss dara sonu non la fa demé rek ci c'est comme j'ai l'habitude de le dire série diam ci ben épisode yow c'est la deuxième fois moy déplacer ñeu set ci la mais xamna du muju tay aussi li ma andi won ci question fi la ko yema lañu wajalat leneen lan ngay tagato waw ginaa bu ñëw ci gaay du nuy wa ngor wakam trawo xam nga du nuy wa passel wa jamu gën xam nga du nuy dal kepp ko xamantene rek yaa bëgg élément xam nga
nuy wa passé sama deku papa sama papa fa la neegal di len ñaanal ñom ñep jaam di ñaanal sama gaay jaam di ñaanal mafia bi jaam di ñaanal wa tumor su manni ñom alsan ñom jass ñom papa noy ñom isa do ñom isa lay xam nga sama wa kambis kambis bi ne tongo fo ñom isa lay di bëgg ñep ku ci manni papa ndion ah di ko bëgg lu bari ay sonna sama ay combat ko sama ni pop gay day sonna sama ay combat xam nga billahi wallahi taala ko sama ni jibril gay day sonna sama ay combat kon xam ñoo ñoo ma seen fay par serigne touba du lay wax na nak jappate yow bay nak serigne bamba du jor rek soti non la fa demé ay jé sama gay mi ngi nonu sété votre émission lamb rek fi fi waw waw ben affaire bu ndaw affaire ban la non waw dikal la sa walé sama mbokk gor yaalla yi ñep la waxal ba serigne touba mbacke xam nga deugal na ma dégg ay cioloro yu bari ci Senegal fi ni deugal miti na la mais amna lo xamantene bu fa tolo bu fa ñu jaante nga pour dem mais ñi xamantene ñu yeesi grande scène di dem ya leen yalla tek ci yoonu jaam di leen ñaanal nak waaw di leen wax ne nak xulul li waral ñom ñuy def lool non leena kassara moy jabal seen waju ma waral ñuy xar seen tanku tubay pour guerlo mais di leen laasa wa ben affaire rek par serigne mbamba li am fele rek mo am fi ku gem fi nga nek rek inshallah rabbi di nga dem non la fa demé mais di wax rek na len ku dem tamit ñu lay ñaanal yalla tek la ci yoon jamm nga yegg ci jamm mëna téré sa papa sa yaay non la fa demé par serigne jamm ci yow sama gaay l'émission til à sa fin tay ñu ngi won fi ci yof seen émission lamb rek ñu won set fi élément bu ñaaw bi sama gaay ndir ma ngi xamé len ko rañé len ko ba len ko xel bu baaxa baaxa baax xalé bu ndaw la waye dafa gëm bopam nek ci yoonam gëm na né nak gëm na né lamb ji da ci am ciir te ciir mom da koy jëli mi ngi ci yoonam yeen mbëri adversaire potentiel yeen lay waxal neena mi ngi ñew dal seen kaw kon wajé nañ bu baax parce que mi ngi ñew dé mi ngi ñew dal seen kaw promoteur yi dama leen di lancer appel dé la ñew diko sétti diko jox ay combat mu dugg ci lamb ji di béré di woné bopam sama gaay yi li la won fi la won ci yof ndëng lañ tay seen émission lamb rek avec élément bu ñaaw bi ma leen di joxat dig dajé ba benen yoon ziar ziarat jangal dé sama gaay adiambe